أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru koor di weeru ngëneel di weeru yiw di weeru mbaax di tàmbalee kàddu rek ci musu ji seytaane sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh al Xadim radiyallahu anhu wa arda di ñaanalit Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daayiratu Muxaddamatul Xidma di taxawal jotaay yu am solo yi ci barab bu tedd bi saa yu ñu tollee ci weer wu màgg wi ni ko Serigne Cheikhouna waxee ñu njëkkanteek waxtu wi rek tomb bi mbokk yi waxoon ne nañu ci weccoo ay kàddu wala nañu ci sànnee kon tomb bi ñu waxoon ne nañu ci indi ay kàddu mooy ni ko Serigne Cheikhouna waxee di lenn ci mbindum Serigne bi radiyallahu anhu wa arda muy xasid ak xoqal bu kaaw di tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne rek war nañ ko waxtaane waaye rawatina bu ñu tollee ci jamono ji ñu nekk nga xam ne ñu ngi ci weeru koor di weer woo xam ne jullit ñi jaatu na ci ñoom saa bu ñëwee ñu ci nafar seen diine ni ko sëñ Cheikhouna waxee it ñaari tomb rek ci lañ ko fas yéene waxtaane bu njëkk bi mooy ñu wax aslëf ci taarixu xasida gi ci boppam foo ko sëñ bi bindee kañ la ko bind lu taxoon mu bind ko ak lu aju ci loolu ñaareel bi nag ñu indi ak gaaral ci jëmmi xasida gi xam naa gaaral bu gàtt lay doon sax ndax mel na ne waxtu wi li ñu waajoon xaw nañoo yeex a tàmbali tuuti ci njëlbeen gi rek ci tomb bu njëkk bi te mooy xasida gi nag ak taarix bi nga xam ne moom la làmboo xasida gi si muy xoqal bu kaaw ak geneen bu mën a doon rek ci mbindum sëriñ bi faaw ku ci gëstu ci mbindum sëriñ bi am na loo xam ne faaw mu di ko bàyyi xel mooy jamono yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi bind mbindum sëriñ bi lu mu ci mën a doon képp kuy jug di ko jàngat faaw dana jaadu ci moom dina yell ci moom mu bàyyi xel kañ la ko sëriñ bi bind ndax sëriñ bi xam ngeen dundam gu barkeel gu tedd googu nga xam ne barkeeloon na ba moom ci boppam sax mu xamal ko boppam di ko wax ne xustu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri terewul dundam googu mu am ay étapes yu bari ca nekk yoo xam ne bu ca ne am na lum làmboo am na lum ràññi ko xam ngeen ni sëñ bi mu ne bërit balaata muy woote yoon wi loolu wuute na lool ak bi mu demee ba woote bi mu wootee yoon wi ci atum achachinit ba dox lu mat fukki at muy ay chachin bi mu nekkee fii ci Touba ginnaaw boobu jiitu na wuute na lool ak at yi nga xam ne moo ko jiitu woon bi mu nekkee ci géej gi ba ni mu dellusee ba ca jak chachin fukki at yooyu it yu wuute la ak la ko jiitu woon ni nga xamee ne dak chachin muy junne ñett téeméer ñaar fukk ak ñeent ba ni mu fi jógee loolu it beneen étape la bu wuute ci dunduk sëriñ bi loolu dina tax ba képp kuy jàngat lenn lu mën a doon rek ci mbindum sëriñ bi faaw mu jiima koo xool fan la dugg ci étape yooyu ba noppi ndax loolu day am lu am solo jeexit yu mu am ci jëmbi mbind bi ci boppam xasida gi nag sëñ bi mi ngi ko bindee ci fii ci Touba gi ñu nekk ci atum ay chachin muy 1311 di junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ci gàddaay gi muy at mu ràññi ko lool ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda muy bi mu wootee yoon wi rek ba am lu mat fukki at muy at moo xam ne at mu fes la ba mbooleem ñi gëstu ci sëñ bi sax ci mbooram rek bariwaane lu ñu koy at mi nga xam ne ci la sëñ bi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante googu mooy ne lépp lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëñ bi daa ca barkeelu daa ca wut dara doxale woon leen seen diggante ngir dox bi mu doon dox ci jëm ci boromam ci at moomu la ne tegg lépp jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nag jaayante ak moom te wax ne fas naa yéene feeg ma fiy jóge jaayante gi ma jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootuma ci jóg fu ma toll ci moom la laay nekk moom lay liggéeyal daal di sopp lu bari nag ci mbiram ba at moomu sax xam ngeen ci la jaayante moom sëñ bi ne li des ci ak dundam lépp at mu ne da koy xaaj ñaari xaaj juróom-benn weeru njëkk yi mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn yu mujj yi mu ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam jaayante ak yonent bi sallam bàyyi mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jàppoon
moo xam ay sëriñ lañ moo xam luy mën di doon mu fësal ci ay mbindam moom sëñ bi ne ba mu ne bërit jëloon na al wirdul xaadir yi def ci nangami at ne pëste fa mayoon na ko mu jël ko ci ñu bari waaye ba mu demee ba yàgg rek am na lu mu yëg ci xolam ci ne rek daal am na lu mu ci yëg daal nee na ci laa ñaan suñu borom mu tànnal ma li gën nee na boobu mooy bi nga xamee ne dem na ba bañ xamal ko ne ko kat ñii nga ko jële woon laysu bi muqaddamin ni ko borom irwa di waxee wala laysu bi muhaqqiqin ni ko sëñ Basiru di waxee nga xam ne lam ci jublu rek mooy fa ñu war a àgg ca dayoo ba dëgg ba am ilmul yaqin aynul yaqin ak xaqul yaqin àgg guñ fa te mooy di jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bàyyi lépp nag ñaan suñu borom mu tànnal ko mbirum boppam ba ni mu ko baaxee mu gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom daal di wéy ci loolu nga xam ne bi mu gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci la ko jox alquranu karim mu jàpp ko kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafaan ni idaaya tarda yu bari yooyu muy wax ci ne rek bàyyi na loolu alquran te jàpp alquran rek kitaabu rabbi ya gada anisi min ba'di kawnil mustafa raisi ne kat alquran léegi mooy sama wéttal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama kilifa ci yoon bi nga xam ne moom lay dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala kon ci at moomu mu taalif xasida gi ci 1311 ci la jaayante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ubaayul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ne maa ngi jaayante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bu ma ko fas yéene liggéeyal ci li des sama dund lépp te ñaan suñu borom mu baaxee ma ba ma matale ko nam ca nam gën a rafete wax nag ne zaliltu abidan xadiman lir rasul min aami aysachin ila aami rahil ne li dalee ci at mii di 1311 ba ma fiy jógee fas naa yéene damay sax rek ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nag ne képp ku am dara loo xam rek xam nga ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama sëriñ baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ku am xel rek xam nga ne man sama wasila jëm ci suñu borom mooy rek jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zimaami al yawma ja'altuhu abad fi yadi ahmada li taati samad ne sama nos jël naa ko teg ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon ci jamono jooju la sëñ bi taalif xasida gi muy ci weeru koor wii ñu nekk ci biir weeru koor ci fii ci Touba ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn étape boobu noonu jiitu woon nag nga xam ne sëñ bi daana ci def lu bare mooy fu ne jaar na fa jël fa ay wérd nga xam ne bi mu ci jógee moom sëñ bi dafa soppi mbir yi ba gis ngeen ci ay mbindam sax muy wax sëñ Bachir indi ko ci mi naan yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afaali majnuni ne suñu borom maa ngi lay tuubal jëfi dof ya nga xam ne doon naa ko def sëñ Bachir ne na afaali majnun yooyu li ci sëñ bi jublu mooy wër googu mu doon wër dem ci ñooñu di jëli wérd yi bi mu demee ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon tuub nga xam ne bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dafa wax ne ñi ma doon jaar ñëpp ay weer lañ ak ay biddiw waaye tey nag gis na dëggi jant bi mu ko gisee nag soxlaatul weer wi ak biddiw yi doonul ne dañoo leerut waaye bu jant bi génnee soxlaatu leen muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal xamar bi jant bi génnee rek soxlaatuma weer yi soxlaatuma biddiw yi nga xam ne ci laa doon leerloo bu njëkk jamono ji mujj gi yépp am na sax fu mu bind ci mbindam foo xam ne lay wax ne araam na ci man ci ku ko doon laaj ne ko kuy sa sëriñ mu ne ko araam na ci man kenn di nekk sama sëriñ ku nekk ci kaw suuf ne ko loolu nag doonul ne damaa xeeb ñi fi ne waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may tarbiyal boppam moo tax ku dul moom araam na nga di ma yilif am na keneen ku mujjoon junj ko sax ci suñu mbokki naari gànnaar yi ne ko sa mbind yu njëkk yi may gis nga ci tudd ñenn di mel ne ñooy say sëriñ ak yooyu nu mu demee mu ne ko loolu booba damaa mel ne rek silmaxa gu doon jaar ci yoon tàllal loxoom rek ku ci jàpp baax na ngir ñu yóbbu ko ne ko waaye nag borom yoon wi ki jiite yëf yi muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee ba jàpp sama loxo nag soxlaatuma keneen muy jàpp sama loxo moo tax ne ko nag moo tax ñi ci des ñëpp mooy jëflante ak ñoom ci rafetal rek ak mbokk gi nga xam ne moo dox suñu biir muy mbokk jullit googu noonu kon ci étape bu am solo boobu ci la sëñ bi bindee xasida gi di xoqal bu kaaw ci fii ci Touba ci weeru koor googu nga xam ne sëñ Bachiru nee na sëñ Hamzatu Jaxate nee na ko sëñ bi nee na ko ci weeru koor woowu ci la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Touba muy gisin woowu muy wax ne lu mel ne ab rido moo dox ci seen diggante muy wara sitrin raqiqin shaffaaf sëñ Bachiru ne suñ borom bokk na ci li mu dimbalee sëñ bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gisee ko noonu lu mel ne ab rido dox ci seen diggante ndax xam na ne bu ko wanee noonu diggante bu gàtt dana gën a feddali ak laxasaayam ba xam na ne dana àgg ci la mu bëgg daan ne ndax ki nam ma gis mbir te xamu ko maanaam ki am aynul yaqin ci mbir mi bokkut ak ki nga xam ne rek ci ilmul yaqin képp ci la ci yam teg gi mu ci teg bëtam mu leer ko ne gis na jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ne rido bi rek moo dox seen diggante dana tax ba mu xam ne lii mu jàppoon boo ko bawut diggante bu gàtt rek
lépp dana daal dañ mu jàkkaarloog moom te gis ngeen bi mu fi doxee ab diggante bu gàtt ci la gisante waat ak moom gisin wu siiw woowu nga xam ne ci la jaayanteeg moom nag jëmmi dëggi liggéey boobu nga xam ne moom la doon liggéey li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ci diggante boobu noonu ci la sëñ bi bind xasida gi muy étape boo xam ne boobu sëñ bi lu jëm ci jot amatu ko mujj na muy bi mu jaayanteeg yonente bi sallam talatul dara nag amul xàmmeetul guddi xàmmeetul bëccëg nga xam ne mbokkam yi ko jege sax muy ñoom sëñ Mor Jaara borom daal moo wax te ñoom ñëpp mujj na am na lettre yu mu bind sax bi mu nekkee Mbàkke Baari muy digal boobu rek di leen xamal ne leen tëju bu ëpp bi na ngeen xam ne rek ndigal laa ci am waaye famata uxraj axruj na ngeen xam ne ndigal laa ci am waaye saa bu ma amee ndigalu génn dinaa génn nga xam ne lettre bi da ciy tudd ñu ci bari ci ñoom Ibrahima Saxiir Ibrahimul Kabir muy wéy tudd leen ñoom ñëpp seeni tur di leen wax ne leen mbokk gi la sama diggante yéen maa ngi koy jokk tëju bi it na ngeen xam ne rek damaa ne ci xalwa rek ana fi xalwatin la ghayru nga xam ne diggante boobu moom ñi xam sëñ bi ñëpp xam nañ ne ñaari at wala ñett yi mujj yi mu nekk Tuubaa moom beneen doxin la doon dox wuuteeg wiñ ko xamee woon moom jëmmi sëñ bi radiyallahu anhu wa arda kon ci ñàkk jot googu noonu ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ginnaaw lu dul moom ci diggante boobu noonu ci la bindee xasida gii di xoqal bu kaaw muy xasida goo xam ne buñ ko doon xamle dañuy wax ne xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko way ci li ñuy wax baxul basit bayit yi mat na juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett fukki bayit ak juróom-ñett la mat sëñ bi bindee ko fii ci Tuubaa gi ni ma ko waxee woon ci biir xasida gi li mu ciy wax mooy mën nañ ne rek melokaani sëriñ bu matub sëriñ ak melokaani murid bu soobu te bëgg àgg ci dëkk ba loolu la ci sëñ bi di wax ak nag yu aju ci loolu rek mu bindee ko fii sëñ Basiru nee na sëñ bi day fii la ko bindee ci Tuubaa gi di ci wax di ci melal gaañu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon waaye daal boo ko seetloo da ngay gis ne da koo def li ñuy wax tawriya mooy di wax lii fekk la nga bëgg a wax ci wenn waxin wi loolu ci làkku arab dañ koy def ne waaye sëñ bi moom boppam la doon wax ak ñi mu àndaloon jamono jooju ni ñu mel mu bind ko kon fii ci Tuubaa gi nii li taxoon mu bind ko it ab xew-xew la mooy xaalima jaxate ka la di waajuru sëñ Mbay jaxate mi ngeen xam te ngeen xam ne sëñ bi jariñu na ci moom ci dara ci xam-xam moo yónni woon ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Ñaan ku ñuy wax Abdoulahi Ñaan la yónni woon ci sëñ bi ngir yitte jum amoon ci mbiri àdduna yi am lu mu ci doon sàkku ci sëñ bi mu ñëwee sëñ bi la ca jàppandi mu jox ko la ca jàppandi woon mu jox ko ngànt sëñ Basiru nee na Abdoulahi Ñaan moo ma nettali na ma man la xaali yebal ci sëñ bi ma ñëw waaye booba tàmm ma su ma demee ci kër kilifa yi gisee di ma jafe moo xam borom xam-xam yi la ñu mel ne xaali ma jaxate moo xam buur yi la fu ma dem damay daal di àgg rek gisee nee na bi ma ñëwee ci sëñ bi Tuubaa nag moom gisee bi yombut fatu na ab diir ma da koo gis te bi ma ko gisee it maanaam daanaka ñeenti baat la ma wax daal di noppi mu jax ci ngir ñàkk jot gi nee na bi mu ko defee noonu mbir mi sëñ bi seetlu na ci man ne wax ji daal am na noonu def ci man tuuti nee na sëñ bi ne ma lii bu mu doon dara ci yow demal ba ci xaali nga waxee ko nii ma la ko waxee te ne ko ñàkk jot gii ma nekk nag du dara lu dul damaa ne ci leneen loo xam ne moo ëpp solo mbiri àdduna yi ne ko duñ sax yuñ mën a méngale bañ naan loolu ëpp solo ndax bokkuñu ne ko boo demee wax ko nii ma la ko waxee rek ne ko nag na nga fexe ba lépp looy def wala nga koy wax na yàlla rek tax koy bëgg na yàlla tax ne ko soo ko defee xaali boo demee boo ko waxee nii ma la ko waxee du la mere ba bu la meree it du la wàññi dara ne ko lépp looy def na yàlla rek tax nee na ci laa dem ci xaali bi ma ñëwee wax ko jox ko li sëñ bi joxe wax ko la jël seen ngànt la ci sëñ bi joxe nee na xaal yi daal di bàyyi xel baat boobu sëñ bi wax mooy ne dafa am yitte jum nekk joo xam ne dafa ëpp solo mbiri àdduna yi mënee su leen a méngale sax sëñ bi su nee na ci la xaal yi xalaat nag ne na xool làmbu sëñ bi daal ba xam nag lii fu mu toll dëgg-dëgg ci la jël kayit bind ci bayit wi njëkk ci xasida gi muy xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati mel ne ku koy cax daal ku bëgg rek mu yëngatu tuuti ne ko day yàlla na jaadu na lool ñu jooy ay gaañu baax ñu fi jaaroon ba génn àdduna ne ko ñi may wax nag tabakil araadi alayhim ka samawaati ne ko asamaan ak suuf yi sax dañ leen di jooy ngir mbaax gu rëy gi ñu nekkee woon fii ci kaw suuf daal di koy yónnee sëñ bi bayit woowu nag yónnee ko wenn bayit wi rek te xam ngeen yu mel noonu daana ko defanteeg sëñ bi di bind yónnee ko sëñ bi tontu ko sëñ Basiru nee na bi bayit wi ñëw dafa mel ne sëñ bi moom lii rek la doon xaar nee na dafa ñëw rek mu mel ne dafa taxawoon di ko xaar mu ñëw rek mu wéy daa ci bind xasida goo xam ne leeral na ci mbooleem lu ab sëriñ war a mel nu murit bu sóobu war a mel lépp lu aju ci tasawuf loo xam ne nit mënu ko ca ñàkk xam la ca ëpp nee na sëñ bi bind na ko ci ba xasida ga jege téeméeri bayit mu juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett nee na mën nga ne rek mooy tënku yoon tasawuf ndax nee na xoqal bu kaaw téere la boo xam ne boo ko jàppee lu bari ci téere tasawuf yi boo ko jàngutit
du la wàññi dara ndax la ca ne la ci ëpp moom la sëñ bi tënk def ko ci biir téere bii di xoqal bu kaaw kon téere bu am solo la boo xam ne sëñ Basiru nee na boo ko xoolee nii day mel ni sëñ bi daa am ñeneen ñu muy wax ak yeneen i sëriñ ak yeneen i taalibe nee na waaye fekk boobu boppam lay wax ak murid yi mu nekkaloon jamono jooju ci Touba niñ meloon ak fi ñu tolloon ci soobu bi ñu sooboon ngir di wut seen borom subhanahu wa taala muy ci jamono jooju ma ko waxee nga xam ne mooy weer bi nga xam ne ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xasida goo xam ne rek tënku na ci ne wala na ne kuy wut suñu borom ci ñett yi rek la ko mën a amee mooy ji tegu ci sariya sàmm xaqiqa sa kem kattan ak nag laytaaye ko tawxiid gu wér a wér loolu lépp nga jublu ci rek am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ak àgg ca moom kon bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi nag te mooy tomb bi mujj te mooy gaaral nag xasida gi xam naa ne gaaral gu xaw a bar rek lay doon tuuti ndax juróom-ñaar fukki bayt ak nangam dana gàtt lool ñu mën koo wax ci benn jotaay sax rawatina nag ci fi ñu toll ci waxtu wi nii muy xasida goo xam ne mën nañu ne rek li nga xam ne mooy jëmmi tarbiya mu kawinaat wala yi nga xam ne ñoo koy composé yi ñu dajale ba maanaam yooyu la ci sëñ bi leeral mooy leeral na ci yar ci yoonu tasawuf mooy lan dëgg-dëgg leeral na ci ki ko war a def mooy kan leeral na ci it ki ñu koy defal yi nga xam ne mënu ko ñàkk a sàmmonte bu bëggee àgg ci dëkk booba nga xam ne fa la gaañu baax ñu nekk te mooy yoon wi nga xam ne képp ku soobu dëkk ba nga xam ne fa nga bëgg a àgg ngir am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala muy xasida goo xam ne it ci gaaral gi mën nañoo am ci juróomi tomb yu bokkut yoo xam ne sëñ bi leeral na ko ci bi ci njëkk mooy wax na ci sëriñ soosu gaañu baax ñooñu sëriñ bu matub sëriñ rek moom ci jëmmi boppam jamono jooju melokaanam lu mu dëgg-dëgg mooy sëriñ bu mat sëriñ mooy bi ci njëkk ñaareel bi it leeral na ci murid bu bëgg a sóobu te bëgg a àgg ca dëkk ba te loolu la ñu sëñ bëggal ñun ñëpp ñu ànd ak moom murid boobu nu mu war a mel ba limaale ay jumtuwaay yoo xam ne war daw faaw mu di ko ngànnaa yoo ñu nekk ndimbal ci dox boobu nga xam ne ci lay dox moom murid boobu bëgg ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala mooy ñaareelu tomb bi ñetteel bi it leeral na ci yenn ci yoon yi nga xam ne sëriñ soosu danañ ci jaarale taalibe yi bu ñu leen di tarbiya ak bu ñu leen di tarxiya ñeenteel bi nag mu wax yenn ci ay ngëneel yoo xam ne sëriñ soosu suñ borom defal na leen ko mooy ñi mel ne moom rek te ñu néew lool muy sëriñ bu matub sëriñ dëgg-dëgg muy ngëneel yoo xam ne suñu borom dana leen ko defal ngir ngi di ci mën a tëbbu taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal juróomeel bi nag mu defaat ci tawassul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan ci barkeem xam ngeen xasida gi li muy doon xasida ak sufiyanke di jàngale tasawuf waaye xasida ak salaat la tamit mooy day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ baa ngi ko bind sax ci weeru koor te xam ngeen ci at mii nii muy ay sachin ci la xaaja woon at mi juróom-benn yu njëkk yi mu ciy julli ci mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-benn yu mujj yi mu ciy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam muy min rajabin ila intihazil hijja lahu alayya salawatun hujja kon ci njëlbeenu xasida gi ñu ñëw rek wax ci juróomi tomb yooyu ci lu gaaw ci njëlbeen gi mooy sëñ bi tàmbalee na ko ni mu baaxoo tàmbalee rek te mooy tudd suñu borom subhanahu wa taala kañ ko bàkk ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nag li ko tax a jóg loolu moom néewaa na nga gis fu sëñ bi di bind te gisoo mu def loolu ci mbindam ci njëlbeen gi néewaa na lool ci foofu nag mu wax ne rek innamal a'malu binniyati wa niyyati at-tabarruku bis-sadati daal di indi nag bayit yu ko xaali yónnee woon tàmbalee ko bayit di muy xoqal bu kaawu ala saadaati namwaati tabakil aradi alayhim kasamawaati muy li mu ko waxoon ne ko yàlla na jaadu na ñu jooy gaa ñu baax ñoo ñu fi jaaroon sang yu baax yooyu nga xam ne waxuma nit ñi waaye doomu aadama yi sax ci asamaan seeg suuf sax dañ leen di jooy buñ fi jugee di ci fàttaliku rek la suñu borom xasee woon ñooñu àndoon ak Firawn ci ne bañ fi jugee ñoom asamaan yi jooyuñ leen suuf yi jooyuñ leen mu wax mafhumul muxaalafa bi safaan bi ne ñii nag ñoom buñ fi jugee ñoom asamaan yeeg suuf yi sax dañ leen di jooy sëñ bi daal di tàmbali nag njëlbeen gi man nga ne ci ñaareelu bayit bi ba ci fukki lu bayit bi ak ñaar muy fukki bayit ak benn yu njëkk yi sëñ bi da ciy melal moom melokaani sëriñ soosu niñ mel muy sëriñ bu mu gaañu baax ñooñu noonu muy rek sëriñ bu mat sëriñ ni mu war a mel dëgg-dëgg mu di ci tudd seeni melokaan ci anamu di leen tagg nag tàmbalee ci njëlbeen gi ñaari bayit yu njëkk yi rek muy abki alayhim nga xam ne sëñ bi xoqal bu kaaw gi xaali waxoon daal ne da ko fekk ci ni mu doon waxee rek mu wéy ci noonu muy abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaan man fihi gaabu bil xalawaati ne ko ñooñu ngay wax de maa ngi leen di jooy bu baax man miit jooy gii ma leen di jooy nag maa ngi ci yaakaare
bu ëllëgee ma jëlee ci ngërëmul suñu borom moomu nga xam ne ñoom gaa ñooñu mos nañ ko jaamu nañ ko ba xam bànneex bi ci jaamu suñu borom ñu wéy sax ca moom wan ginnaaw lu dul loolu ne ko loolu tax na ba maa ngi leen di jooy te ci yaakaar ngërëmul suñu borom googu nga xam ne kon tàmbali na rek ci wax benn ci seeni melokaan mooy ñooñu li ñuy wax alxiyaabu fillah dañ koo def ak talazuzu bi xalaawatil ibada mooy seey ci seen borom ak nag bànneexu ci topp seen borom subhanahu wa taala waxit ne yàlla fa nafsi ala faqdil akabiri man xaabu li rabbin daahum lil uluwaati ne rek sama njàqare ak sama tiis rëy na lool ci gaañu baax ñooñu nga xam ne ñàkk nañ leen ñooñu nga xam ne seen borom leen woo ñu wuy ji ko ngir rek mu teral leen ci jëf yu baax yi nga xam ne moom lañ nekkoon fii ci kaw suuf kon ci ñaari bayit yu njëkk yooyu rek sëñ bi leeral na ci ñaari mbir yu am solo bu njëkk bi mooy murid bi lépp lu ko tax di jóg mooy nay wut menn mbir rek mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala gis ngeen li muy wax ab kii yëpp wa at yu fiil bu ka iqwal ridwaana lay wax mooy sàkk ngërëmu suñu borom rek te xam ngeen sëñ bi wax na feneen sax ne murid bi moom benn yitte képp la war a am mooy sàkk ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada ne lii muy def lépp ngërëmu suñu borom rek la ci sàkk subhanahu wa taala waxit ñaar ci jikkoy kon gaañu baax yooyu muy niñ see seen borom ak ni nga xamee ne dem nañ ba mos bànneex bi nekk ci jaamu yàlla ñu bàyyi lu dul loolu te sax ci jaamu yàlla rek muy ñaari bayit yi nga xam ne ñoom la njëkk a wax bayit yu ci toppee muy wéy ba léegi ci seeni ngëneel yooyu nga xam ne wala melokaan yi nga xam ne sëriñ soosu am nañ ko mu wax ne ñooñu kat ay nit lañ ñoo xam ne guddi yeeg bëccëg yeeg ngoon yeeg ñépp rek mbaax gu rëy googu ñu fi nekkoon moo tax ba bi ñu fi jógee yemul ci asamaan ak suuf rek waaye jamono yi sax dañ leen di jooy daal ci dolli xaalis loolu mu waxoon xaalis subaa ngoon asamaan ak suuf la ko waxal mu ne ko jamono yi sax dañ leen di jooy muy tabki layaali alayhim wa shuhur maan misal ashi yi bi wajdin kal ghuduwaati ne ko fajar yeeg ngoon yeeg suba yeeg guddi yeeg bëccëg yi ñëpp dañ leen di jooy ngir mbaax gu mag googu nga xam ne moom lañ fi nekke woon tudd seeni jikkoy ne bokk na ci jikkoy gaañu baax ñooñu mooy li ñuy wax listiqaama rek ci lañ nekkoon te mooy sax ci jaam yàlla ak topp ko muy kaanu ibadan bi taatin li rabbihum wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati topp seen borom rek ci lañ saxoon waaye nag seen borom it gàttandu na leen ci wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati mooy gàttandoo na leen ci ay xéwalam yu mag a mag te loolu mooy ne lépp mbaax ak mbaax ba mu daj mi ngi yem ci nit ki am istiqaama sëñ bi xam nga loolu sax wax na ko ci su ma jumul ci Masaalikul Jinaan fa axbaru bi anna al istiqaama nihaayati salaahi wal karaama ne wax nañ ne mbaax ak karaama mi ngi yem ci nit ki am istiqaama nit loolu mbaax foofu la yem ne kon mu taggaleen nag ne bokk na ci seeni jikkoy gaañu baax ñooñu mooy jikkoy sëriñ bi motub sëriñ mooy yoonu suñ borom bi moom duñ ko gis mukk mu wàcc ko fuñ ko nat da ciy tege jamono ju ne te loolu sëñ bi mooy misaal bi ci gën a jege te gën cee fes ci ñi xam ñëpp ñun mu wéy kon saxalal leen kon taa googu ak ubudiya waaye wéy ba léegi ne wax nag ne ñoom it nit ñu baax ñii may wax ay liñ bokk na ci li ñu ràññee ko mooy jihaadu nafs dañ daan teg seen bakkan ay coono di ci sàkku rek ngërëmu suñu borom ne jëleel naa yi suñu borom tere waaye yim digle sax yim mayee sax yenn yi dañ koy ba ne bàyyi wérde wala lu dagan sax nga lekk ci ba suur sax ñoom dañ koo jàppe woon loo xam ne mën naa indi musiba muy kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min al xalaali min asbaabil musibaati te jamono jii sëñ bi di wax lii ku xam mag ñi nekkoon fii ci Touba ni mu leen doon tarbiya ak at yi ko jiitu da ngay gis ne ci loolu rek ci la nekkoon ak ñoom da gis ngeen ku mel ne sëñ Mbàkke bu sax wax na ne tarbiya gu metti xiif bu metti bi ko sëñ bi doon tarbiya bi ñu nekkee Mbàkke moo tax ba mu ca jógee mënatut a lekk lu bari ba saa bu ko lekkee rek mu indil ko ay jafe-jafe ci la bàyyee lekk ci sëñ Basiru loolu muy wax ne sëñ Mbàkke nee na ko man nii ma toll waru moonu toll nii man nit ko waroon am yaram la waaye taxoo gi mu taxoo nag sëñ bi moo ma yóbbee loolu nga xam ne lii muy wax nii mooy li mu nekkoon moom sëñ bi moom mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon te xam ngeen rek jëmmi lekk rek dañ koy lekk gu bari rek dañ koy tere murid bi nga xam dafa soobu gis ngeen li sëñ bi xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li koy tuti an rabba am na sax feneen fu wax ne xad axbaru anna malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul murid bi nga xam ne dafa soobu te yeggagut buñ ko malaayka yi gisee muy lekk gu bari doon ko fonk jëfandiku lool dañuy jooy ngir yërëm ko ngir xam ne kii moom àggagut tegeegut ca yoonu sax kon loolu it bokk na ci melokaan yi mu ne leen mooy ñoom dañoo fonk jihaadu nafs ñaari bayit yi ci topp it wala ñett yi ci topp mu juróom-ñaari ak juróom-ñeenteel bi da ciy wéyal ba léegi di ci wax ni ñu fonkee zikr ni ñu fonkee xiyaamul layl nga xam ne loolu ci seeni melokaan
ci la bokk, muy saa bu guddi jotaan rek ñu wan ginnaaw lali ñoom jëndee ko seen borom subhanahu wa taala, muy kaanu isa laylu arxa sitraza halakin xaamu siraan li ihya it junnaati ak ñaari bay di ci topp nga xam ne da ci fesal rek ñoom sëriñ soosu muy wax bokk na ci li leen may yooyu fonk guñ fonkoon dundal guddi. loolu lu mënta ñàkk la ci ki nga xam ne day sàkku ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ci jullit, mooy faaw lum néew mu am loo xam ne wird la ci moom bu guddee mu di ko dundalee guddi gi, moo xam rakk yu muy julli, moo xam alxuraan yu muy jàng, moo xam xasida yu muy jàng, moo xam leneen lu muy def, waaye loolu lu munta ñàkk la ci yoonu sufiyanke yi. moo tax gis ngeen ci yoon wi ñooñu sëñ Basiru di woowee fursaanu lay li ñu bari la ñu woon ci yoon wi, ñooñu muy tudd sëñ Mor Jaara ñu ne guddi gu ne dana julli téeméer rakka, sëñ Daa Abdourahmane ñu ne guddi gu ne dana naafila kaamil bi, sëñ Daaru Asan Njaay muy wéy ñu baree bari ñoo xam ne fes nañ bu baax ci dundal guddi ak fonk jaamu yàlla guddi ci ñi àndoon ak sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda di fesal ak di dëggal ak di dëggalal rek li sëñ Basiru wax ne sëñ bi muy wax liit boppam ak ñi mu àndal ñoom la ciy wax it ñoom sëriñ soosu ni ñu wanee ginnaaw lépp loo xam ne àdduna la ak lépp loo xam ne mbirum puukare la wala mbirum soxna yeeg yooyu fahisuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bitaa te nga xam ne day jëfandikoo tur yooyu noonu di ci jëmmal jigéen ak di ci jëmmalit poñetum àdduna mii nii saa fu mu tegee seen kanam ñu wan ko ginnaaw julli seen borom subhanahu wa taala. nee na loolu it bokk na ci li nga xam ne moom lañu ràññikoo te mooy dëddu àdduna te xam ngeen sëñ bi waxoon na ci Munawwir Sudur ne àdduna moom saa bu la reetaanloo rek dalaa bëgg a def loo safaan mooy dalaa bëgg a jooyloo, muy tudd xikukal yawma wa tubkiika ghadan ma lam tabiha bi'tu lazim ragada. ne saa bu la reetaanloo tey rek dalaa bëgg a jooyloo, kon jaayal àdduna te jëndee ko ëllëg, soo ko defee suñu borom dana defal xéewal yu bëree bëri. wax ne it ñoom gaañu baax ñooñu ci fukkeelu bayidu fukk ak ñaar wi ne seen waxtaan luñ dëkkee mooy waxi caaxaan, loolu sànni nañ ko jëndee ko tudd suñu borom subhanahu wa taala. baaxoo fudulan hadisuhum zikru mughnin nafi'in samadin la zikru hindin walubna fil maqalaati. ne waxi àdduna wala waxi soxna yeeg yooyu yëpp nga xam ne yu mën a sànq waxtu la, jaay nañ ko ñoom jëndee ko tudd seen borom rek subhanahu wa taala. te xam ngeen jamono ji sëñ fonk si kar moom dafa bokk ci cosaani yoon wi bi sëñ bi bind lii muy Tuubaa gi mu nekk sax na ne njëlbeenu Tuubaa gépp ak Daaru Salaam moom sikkar si moom sëñ bi ci boppam toll nañ jamono jox moo ko jiital boppam, mooy jiite di dëbbe murid di ci topp. nga xam ne ci cosaan yi mu doon tarbiya mag ñi ci la bokk. nga xam ne gis ngeen bu ngeen gisee ci Irwaa Nadim yooyu sëñ Madlam di tudd fasaara maahum ala min haajir riyaadati, tudd na ci wa zikril kasiri bil haylati wa xiraatil xasaayid yu mel noonu. ne bokk na ci yoon yi mu doon jaar ak ñoom di leen tarbiya mooy di leen xiifloo, di leen liggéeyloo, di leen tuddloo yàlla saa su ne guddeeg bëccëg di ñu jàng xasida ak yu ni mel muy wéy. kon yoolu dafa bokk cosaan yi nga xam ne yu munta ñàkk la. kon ci diggante boobu muy bayitu ñaareelu ba fukk ak ñaareelu bayit yi muy fukki bayit ak benn, sëñ bi leeral na ci melokaan wi nga xam ne sëriñ bu mat sëriñ mënu koo ñàkk mel, muy gaañu baax ñooñu nga xam ne ñoom lay wax ne bu ñu fi jógee waxuma la asamaan ak suuf waaye jamono yi sax dañ leen di jooy ngir mbaax gi ñu fi nekkee woon. loolu mooy tomb bu njëkk bi. ñaareel bi mooy melokaanu murid bu soobu nag, mooy ab taalibe ni mu war a mel ak ay jumtuwaay yoo xam ne da ko war a dimbalikoo bu nekkee ci yoon wi di dox te bëgg a àgg ca dëkk ba. muy tàmbalee ko nag ci indi jumtuwaay yoo xam ne murid bi la koy dimbalikoo ngir mucc ci ñeenti noonu yooyu maam muy saytaane, bànneex, bakkan ak àdduna. yooyu loolu sëñ Musaa Ka wax saytaane, bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noonu yu bon ya. ñeenti noonu yooyu sëñ bi indi ay bayit wax ne gaa ñooñu may wax nag am na ay jumtuwaay yoo xam ne xawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamati. wax ci ñeent muy sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun muy wéy. wax ci ñeenti mbir ne ñeent ngi nii yoo xam ne bu ci ne muy ñeenti noonu yi doomu aadama am muy bakkanam, muy bànneexam, muy àdduna, muy seytaane, bu ci ne am na jumtuwaay boo xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën a mucc. ne bi ci njëkk mooy sumt, mooy mu téye aw làmmiñam ci lépp loo xam ne ay caaxaan la wala muy am fo wala muy loo xam ne amul njëriñ. nee na loolu mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee bànneexam ba du dugg ci naka sulu noonu. ñaari bi mooy xiif bu diggu doomu. loolu it nee na mooy bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee kaso bakkanam. di gis ngeen bu nekkee ci koor rek nit ki bu nekkee ci bëccëgu koor ba xiif yu bari ci ay caaxaan dana ko mën a wan ginnaaw, dana ko mën a xebet wuuteeg loolu bu nekkee ci jamono ji nga xam ne ci lay xew lu bari. sëñ bi ne xiif boobu it mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee
bakkanam ba du ko yàqal dara ci dox bi nga xam ne ci lay dox mooy rek da koy jëfandikoo ngir li ñuy wax shahwa ci moom mu mën koo kasr. ñetteel bi it mooy di fog néewal ay nelaw guddi nee na boobu it mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee seytaane ci boppam ci la ko mën a tëjee ci nan mooy ci di dundal guddi yi ci jaamu yàlla ak di tudd suñu borom subhanahu wa taala. ñeenteel bi mooy wa uzlatun an shuyukhin bil isharat. uzla googu it mooy wéet maanaam wan ginnaaw ñi nga xam ne ci ay caaxaan lañ nekk ak lépp loo xam ne rek amul la njëriñ ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. nee na loolu it mooy li nga xam ne ci la nit ki mën a tëjee kaso jëmmi àdduna ci boppam. àdduna kaso bi ñu koy tëjee mooy nga nangoo wéet maanaam nga nangoo wan ginnaaw lépp loo xam ne ay caaxaan la ak naka su dul noonu. kon ñeenti noonu yooyu bu ci nekk sëñ bi indil na ko benn kaso boo xam ne jumtuwaay boo xam ne jullit bi murid bi nga xam ne moo sóobu moom lay jëfandikoo ngir ñu dox digganteem ak ñoom ba bañ koo yàqal dara. mu indi it ginnaaw boobu yi ñi nga xam ne mooy li ñu woowee usul yi nga xam ne borom ahlu tasawuf dañu ko fonk ba bay wax dañuy wax naan man dayya al usul hurrima al wusul. usul yooyu nga xam ne dañuy wax ne képp koo sàggane rek àgg sa borom subhanahu wa ta'ala du la yomb. loolu it sëñ bi indi ci fukk ak ñett mu yi ñuy woowee maqaamaat yi léeg-léeg yi nga xam ne nit ki dox ci yoon yi mënu koo ñàkk a bàyyi xel li nga xam ne mooy tàmbalee ci tuub tawba ba muy àgg ca rida am ngërëm am mushahada nga xam ne sëñ bi it indi na ko ci juróomi bayit yoo xam ne wax na ne ñoom kat bépp murid bu aju ci sëriñ soosu danañ la teg ci seen yoon yooyu nga xam ne mi ngi tàmbalee ci tawba muy wéy ba ngay àgg ci fa nga war a àgg. tuub googu nga xam ne mooy bi ci jiitu mu nga xam ne mooy cosaan li mënta ñàkk rekki ku ci lépp naka su noonu ko nekkoon booy sóobu ci yoon suñu borom teg ci alxawf te mooy nga ragal suñu borom te sëñ bi ne na ragal googu nag mooy nga ragal mbugalam te ragal googu moo lay poussé ba nga wattandiku lépp lu suñu borom tere subhanahu wa taala. bu ñuy wax xawf dëgg-dëgg loolu lañ ci jublu. ginnaaw ragal gi it mooy nga am li ñuy wax rajaa mooy nga am yaakaar ci yërmande suñu borom subhanahu wa taala te nee na loolu moo lay pousse ci nga góorgóorlu ci topp suñu borom te yaakaar ak payam nag ginnaaw boo ko jaamoo ba noppi moom suñu borom subhanahu wa taala. te xam ngeen sëñ bi sax wax na ci lenn ci ay mbindam ne alaamatu rajaay raxbatuka fi taati rabbika bi nahjil muqtafi. loolu mi ngi ci téere yi rek maxaaliqu niraan wala munawwir wala yooyu noonu. beneen bi it mooy xusnu mooy nit ki jamono ju ne muy yàq diggante ak boromam yàq ci jàpp ne jamono ju ne rek moom lépp lu mu def ci jaamu yàlla am na lu des am na lu bari ak gàttañ lu goo xam ne def na ko loolu dinay tax ba lépp lu mu jëf du ko gis. da ngeen di gis sëñ bi lim noonu baax rawatina jamono ji mu nekk fii bëri na xas yu bind yu mel noonu shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadir al ghafur ar rahim inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali. maa ngi bind te maa ngi wax ni te samay bàkkaar bari na lool ba wër ma fu ne tiit naa jàq naa te xam ngeen sori na foofu lool waaye tolluwaay bi mu toll rek ak bëgg nit ñi roy ci moom moo tax muy waxee noonu ne moom ne woon na sëñ Basiru sant naa yàlla ndax ba ma nekkee mukallaf ak tey jii fàttaliku ma lenn loo xam ne dolliku naa ko ci gëm yàlla wala ci njub wala ci sàmm wala ci yu bare bari. sëñ Basiru nee na ma ne ko kon tukki bi loo ci jariñ loo ci dolli ko mu ne ko dolliku naa ci tukki bi lu bare bari nag ndax jëlee naa ci ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin ne ko ak mawaahibu laa tatnaaha ak may yoo xam du jeex mukk bu ne ko loolu laa jëlee ci tukki bi ma doon tukki muy radiyallahu anhu warda. sëñ Tuubaa moom kéemaan la mu jàll ci loolu kon ba léegi. beneen bi nga xam ne topp na ci mooy li ñuy wax xanaa te mooy nit ki doon ko doylu loolu it lépp lu suñu borom jox nga doylu te xam ne ak xanaatu kanzun laa yafna. loolu doylu googu noonu moo ko yóbbu woon moom sëñ bi keroog bi ñu koy wax nañ ko yóbbu ca Lat Joor mu jox ko li mu joxoon way juram mu ne leen wa amma amrul amiri fa ana la azabu ila al umara wala arghabu fi dunyahum wala artubul karamata illa min allahi rabbil arbab. ne leen man du ma dem ci buur yi seen monde yooyu ñuy dund yitteelu ma tey teraanga moom ci suñu borom képp laa koy sàkko du ma ko sàkko ci feneen radiyallahu anhu wa arda. nga xam ne mësta soppi ko loolu sëñ Basiru di wax naan xuliqa rabbaaniyan googu moo ci ne sëñ bi ni mu ne woon bëreet noonu la wéyee rek wàccu du yoon benn yoon radiyallahu anhu wa arda. ak dëddu àdduna gu mat sëkk moom it bokk na ci mooy wan ginnaaw àdduna rek wan ginnaaw àdduna ak li ci biir lépp. gis ngeen sëñ bi wax na ne ba ma nee bëreet àdduna dafa la woon jub si ma wan ko ginnaaw mu wan ma ginnaaw ma wéy wan ko ginnaaw mu wëlbati ko topp ma waaye du ma ko faale muy aqbalati dunya ilay qablu wa bi'tuha fa zala anni al-kablu wa ba'dahu anni aqbalat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni di ci fésal rek bi mu ne bëri niñ ko songeek niñ ko bàyyee niñ ko pàcc ginnaaw nga xam ne mujjoon na wax ne dama jiitu àdduna topp sama ginnaaw faalewu ma ko mu daw ba wër ma ne bala ngaa yegg si ci man faaw nga jéggi àdduna doog a gis ci man ne bëri na ñoo xam dañoo topp ci sama ginnaaw waaye topp ñu ma àdduna ji ma topp lañ topp wala iyaazu billah. kon dëddu àdduna googu ci yi munta ñàkk ci la bokk.
ak nag sàmm muy wan ginnaaw lépp loo xam ne waxuma yu araam yi waaye lu lënt sax da nga koy wan ginnaaw moo tax sëñ bi waxoon na ne wasaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushabih ne maa ngi leen di yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man maa ngi leen di dénk na ngeen wan ginnaaw lépp loo xam ne dafa araam ak lépp loo xam ne dañ ko sib ba ci loo xam ne sax dafa lënt digal naa leen yéen na ngeen ko wacc ginnaaw na ngeen ko xebet na ngeen dem na ngeen ko sànni fële te jàll ci lépp loo xam ne rek dafa leer radiyallahu anhu wa arda muy lislaam ju set ji rek ci la mas di gaawaa kër gi ci ñu nekk ci bi nga xam ne moo ci toppit mooy doon ko wëkkeelu ci sa borom ginnaaw boo sababloo ba noppi nag ndax waalam bi annal kasba la yunafi tawakkulan la takuza islafi sëñ bi ne woon na wàkkeelu dàqontiwut ak ngay sabablu nag waaye kon nga doyloo sa borom rek faqultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi mooy suñu borom doy na ma te it doyloo naa ko radiyallahu anhu wa arda ak it beneen bi ci toppit mooy muñ loolu it ci yooyu la bokk te muñ nag xam ngeen sëñ bi day xam ne ñett la am na lu ñuy wax sabru ala am na lu ñuy wax sabru fii am na lu ñuy wax sabru ala mooy nga muñ ci sax ci topp yàlla mooy yi suñu borom digle léeg-léeg mu def ko jafe ci bakkan waaye nga muñ sax ci loolu nee na am lu ñuy wax sabru an mooy nga sori li nga xam ne suñu borom da koo tere léeg-léeg it yi ñu tere doon yoo xam ne bakkan da koy bëgg waaye nga muñ ci sori gi nga koy sere ak nag sabru fii mooy bala suñu borom tegee am natt it nga mën koo muñ muy balaa yooyu nga xam suñu borom mën la ko teg doomu adama bi kon yooyu yëpp it lu nit ki war a sàmmal ak sant ak gëlëm lépp lu suñu borom dogal muy arida bil qada te xam ngeen loolu sëñ bi mi ngi yem loolu maanaam nangu li suñu borom dogal lépp mi ngi yem ci li sëñ bi wax ne yàlla bi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru suñu borom boo ma joxee sant naa la boo ma joxul sant naa gërëm naa fal man wala ata kullu minka la min siwaaka wa raditu anka ne ko yaay joxe yaay xañe te xam naa ne loo def lu baax la isla yaji min karimin dayru ne ko xam naa ne ku tedd nga te ku tedd loolu a nga di jóge ci moom mukk yow suñu borom fa kullu ma ataytani fa xayru isla yaji min karimin dayru ak it wan ginnaaw mbindeef yépp mooy bi ca mujj mooy fukkeel ba ak ñett te xam ngeen loolu it lu mënta ñàkk ci yooyu la kon ma njëkkanteeg waxtu wi beneen bi ci topp nag mooy sëñ bi ñëw na ci indi na lu mat fukki mbir ci juróom-ñaari bayit yoo xam ne dafay jël ki nga xam ne mooy dox ci yoonu yàlla ci sóobu bëgg ak suñu borom subhanahu wa ta'ala day jël fukki mbir yoo xam ne day wax ne nit ku doon tukki nii rek ci àdduna ci misaal jóge fii jëm benn dëkk bu sori dana am fukki mbir yoo xam ne di nga ko soxla nee na kii dox ci yoonu suñu borom subhanahu wa ta'ala yi dina am fukki mbir yoo xam ne moom it dina ko soxla xam nga sëñ bi day tudd lii wax ne kii dox ci yoonu yàlla moom lii moom nangam la ci moom wax ne ki nga xam ne mooy jug di tukki muy lim tàmbalee ci tariqu ma'asharatan jaa'at lawazimuha la budda minha li arbabil iradati fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin muy wéy ba ca waluf xotun wax ya ixwanun lahum himamun bu ci njëkk mooy nit ki faaw moom ab jubluwaay képp kuy tukki ku jugoon fii jëm Dakaaru faaw nga xam ne damaa bëgg dem Dakar loolu lu mënta ñàkk la nee na ki nga xam ne nag day jug moom di dox ci yoonu yàlla moom jubluwaayam moom maanaam destination bi nga xam ne fa la jëm mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa ta'ala ak am ngërëmam nee na kuy demit di tukki faaw nga wut ku la wan yoon wi nee na yow mi nga xam ne yaa ne ci yoonu suñu borom nag ab sëriñ bu mat sëriñ mooy sab gidd yow kuy tukki it faaw mu am yóbbal bu dee tukki bi àdduna ni bu dee kuy jaar ci yoonu suñu borom it yóbbal bi nga xam ne moom la mënta ñàkk nee na mooy ragal yàlla wa zaadu wa huwa tuqa te ragal yàlla mi ngi tënku rek ci jëfe ndigal yi ak wattandiku tere yi ak di foglu suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na kuy tukki it baaxoon na nga am ngànnaay ngir loola mën a gàttandu ci yoon loola mën a dogale ci yoon yooyu nee na ki nga xam ne mooy dox ci yoonu suñu borom it ngànnaay li nga xam ne moom lay am moom mooy al wudu mooy taqoo akum jàpp kon loolu am sot silaahuhum wa huwa al wudu allazi yanfi najasati nee na képp koo xam ne day demit faaw moom waruwaay bu mu yéeg maanaam boo doon jógee fii dem Dakar tey da nga yéeg ci oto wala da nga yéeg ci leneen lu mën a doon nee na ki nga xam ne mooy dox ci yoonu yàlla nag moom balaa loolu sax ab lampe mënoo koo ñàkk looy niitu bu dee da ngay dox ci guddi gi nee na lampe boobu nag bu dee koy dox ci yoonu yàlla mooy tudd suñu borom muy siraaj bi nee na minha siraaju bi zikrillahi mënuñoo ñàkk ab waruwaay nee na waruwaay bi nga xam ne nag kii sóobu ci yoon suñu borom moom lay war moom nga xam ne mooy taxawaayu oto ci moom nee na mooy yitte yu kawe mooy alhimmatul ulya gi nga xam ne dañ ko waxoon ne ko rabbi ashabaka bil himma nee na bokk na ci yim munta ñàkkin mooy mu am bant boo xam ne ci lay dëgërloo kuy tukki baaxoo na ko am nee na kii dox ci yoonu yàlla moom mooy takku gi nga xam ne dana takku ba dëgër ci sóobu ci yoonu sharia ak yoonu xaqiqa waaye daal di sóobu rek te mottandiku lépp luy waaj beeg yu ni mel nee na it bokk na ci faaw moom aw yoon bu muy jaar kuy tukki ku doon dem Dakar mënoo jug rek jaar yoonu Louga wala boo xëy na da nga yàgg ci yoon lool
am na yoon wu ñu jaar ngir dem Dakar nee na kuy dem ci yoonu yàlla yoon bi ngay jaar yow mooy yoonu sharia yoonu sharia wa min lawazimiha minhajuha abadan wa huwa shariatu fii bad'in wa ghayat nee na bi ci mujj nag mooy nit ki mënta ñàkk ay àndandoo yoo xam ne ñoom lay àndal ci yoon wi wala fuqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ki nga xam ne mooy dox ci yoonu yàlla nag moom ñi doon ay àndandoom mooy ñoo xam ne ay àndandoo yu baax yoo xam ne dañuy am yitte ju kawe kawe moo tax gis nga ci alwirdul maxuus sax sëñ bi da ciy wax ne nga wut ay àndandoo yu baax loolu dafa bokk ci sart yi nga xam ne kii jëfandikoo wirdu dañ ko koy digal ndax rek kullu xarinin bil muqaarani yunsabu képp koo xam ne ka muy àndal rek maanaam ay àndandoo danañ dugal nit sax ci loo xam ne taxu ko woon a jóg moo tax ñuy bëgg jullit bi di am ay àndandoo yu baax kon loolu mooy ñaareelu tomb bi ci xasida gi muy li dalee ci bayitu fukk ak ñetteel bi muy wéy di wéy ba ca fa nga xam ne mooy bayitu ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar sëñ bi doon ci wax melokaanu murid bu soobu moom nu mu war a mel ak jumtuwaay yi nga xam ne ci la war a dimbali ko ñetteelu tomb bi mooy yoon yi nga xam ne gaa ñu baax ñi danañ ci jaaral seen taalibe yooyu di leen tarbiya sëñ bi wax na ci lu bari tàmbale rek ci wax ñoom seen bopp ñoom sëriñ sos nu ñu wutee ne koo ci gis borom martaba la koo ci gis day am xam-xam bu wér ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa doog a am jikkoy rafet nga xam ne kon foofu it fesal na ci critère wala melokaan yi nga xam ne sëriñ bii mat sëriñ dëgg-dëgg mënu ko ñàkk mooy xam-xamu diine moom lu mënta ñàkk sëriñ bi woote ci yoonu yàlla mooy bi ci njëkk leneen lu ci topp dokkee topp ak xam xaqiqa bu wér ak am jikko nag am jikko loolu it bokk na ci melokaan yi nga xam ne yu munta ñàkk la muy wal kullu min jumlati saadaati zuruta bin ba ca kullu min al xawmi shaykhun aalimun wari'un waxit ci xeet yi nga xam ne ci la ñuy tarbiya seeni murit ñoom ñëpp ma njëkkanteeg waxtu wi rek ngir jàll ci loolu xam ngeen loolu li ci sëñ bi wax bari na lool ci anam bi nga xam ne rek ci la ñuy tarbiya moo tax sëñ bi si doon wax ne sëñ bi moom daan na tarbiya ci xaal daan na tarbiya ci xaal muy ñi doon taxaw moom ak ñi nga xam ne dañ daan ñëw bu ñu ñëwee rek mu jox leen ay yëf ñu delluwaat fañ nekkoon radiyallahu anhu wa arda moo tax muy wax ne am na ci ñoo xam ne ci xaal lañuy leen tarbiya ñi ay ci wird ñi ci ishaara ñi yu ne mel te xam ngeen sëñ bi ci Masaalikul Jinaan bi wax na ne nit yàlla am na ci ñoo xam ci benn gis rek danañ ci xool seenu taalibe defal ko ci ba faaw benn yoon mboñ yàqooti xam ngeen ci cheikhu tarxiya bi sëñ bi di wax ni muy mel dëgg-dëgg ñetti charte yam ca wax bokk na ca ne boo ko gisee dalay soññ ci jaamu yàlla gis gi rek sa bët tege ci moom képp boo ci jógee da ngay gis ne da ngay gën a am cawarte ci jaamu yàlla bu waxee day yokk sa xaal te it saa boo jaxasoo moom mu yokkal ay leer te sëñ Moodu Xari Buso mas naa nettali nee nañ ne sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu saa boo masaa toog ci ab jotaayam boo ñibbee ay bis ga ca topp soo bëggoon a def lu suñ borom diglu sax doo ko mën dalay të nga xam ne gis giñ koy gis rek loolu rek am na leneen lu muy def ci ñoom mu dolli ko ci nag jaaj gi mu leen di jaaj ak xupp gi mu leen di xupp moom sëriñ bi radiyallaahu anhu wa arda wax na it sëriñ soosu ni ñuy tarbiya murid yi ci defar seeni xol li ne ci ñoom ci mbaax ci yiw ci di leen laabire tab gi ne ci ñoom yooyu yëpp mën naa njëkkanteeg waxtu rek ndax xam naa waxtu yi lu lool rek mën nañoo dab kon ci diggante boobu lu mat fukki bayit ak ñaar yooyu sëñ bi wax na ci yoonu sëriñ soosu ak ni ñuy jaar ngir tarbiya murid yi muy fukki bayit ak ñaar yoo xam ne wax na ni ñuy laabalee xoli murid yi ni ñu yoree leer goo xam ne dañ leen di tëbb ni nga xamee ne murid buñ ci xool danañ xam li ne ci moom ak fu ñu ko war a jaarale ngir mu baax muy sëñ bi lañ ko waxoon ne ko wa rabbi kulli waahidin minhum bima yaliqu bihi nga xam ne wax na it ni ñuy laabalee xoli murid yi nga xam ne nekk ci seen biir rek jaxasoog ñoom rek da leen defar te gis ngeen sëñ bi nee na loolu mi ngi jóge woon ca Yonent bi sallam ku ko am ci sëriñ si ci moom nga ko doon noonu ndax nee na Anas ibnu Malik wax na ne keroog bi fi Yonent bi sallam jógee biñ ko dencee ba noppi fëgguñ suñuy loxo lu dul rek kenn ku nekk ci ñun yëg nga ni sa xol am na lu wàññeeku tey ngir Yonent bi sallam jóge gi mu fi jóge nee na jóge gi mu fi jóge rek keroog tàmbali nañu yëg na ñoom am na lu wàññeeku ci seen xol tuuti nga xam ne nekk gi ñu nekkoon ak moom rek yégee nañ ci loolu sëñ bi nee na ci loolu la leeree nag ne képp ku doon na Yonent bi sallam loola dana am loola ci suñu borom sédd loo xam ne da nga koy jariñ murid nga nekkal mu tëjee bunt bi rek ci wax sëriñ bi am melokaan woowu nag liggéeyal ko njëriñ li am muy tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati muy baytu ñeent fukkeel ak benn ñeenteelu tomb bi ma njëkkanteeg waxtu wi rek mu wax nag ci ngëneel yi sëriñ soosu am nga xam ne mi ngi tàmbalee ci ne ngëneel yi li muy bari ñi ngi ko amee ci ñaar mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp lii mu fi ba naalu bi xafi rasulil mustafa rutaban ak naalu bi xafi allazi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati min al manaqibi ma la yaxtawi xalamun
nee na jëlee nañ ci Yonent bi sallam ci ay may ak ci ngëneel loo xam ne mënee su koo bind ba mu jeex mënee su koo wax ba mu jeex mënee su koo nettali ba mu jeex di lim nag yu baree bare muy minha yooyu ngeen di gis muy wax ci xasida gi minha tabaxuru fi ilmi shariati nee na jëlee nañ ca xam bala ñoo tàmbali dañuy xam ilmu sharia xam ilmul xaqiqa doog a woote ndax nee na tëb woote isirtiyaadun ma al irshadi xablahum min jalibaati gururin ma shaqawaati nee na sóobu ci yoonu suñu borom di ci woote lu jiitu ngay jàng sharia xaqiqa nee na loolu moom képp ku ko def da nga sànq képp ku la wisi te jamono jii ñu toll moom misaal la ci loolu woote yi li muy bari nag yi ci teguwul ci sharia xaqiqa yépp xam nañ ne loo ci xool la xam ne lii wute na ak diine lool ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nag boo ko nattee mooy sharia mooy xaqiqa rek lii leneen la waaye du lislaam moom ndax sëñ bi lislaam bi jub ju set ji ñu xam rek ki la nekkutoon ci leneen lu dul loolu kon loolu it fesal na bu baax li imam Junayd doon wax ne suñu xam-xam bi képp ku teguwul ci alxuraan ak sunna képp ku dul jëf lii Yonent bi sallam waxoon moom ku la toppit da nga afsada man ittaba'ahu ku la topp nga sànk ko wax na bu baax a baax kon ci melokaan yi ñu am muy ragal yàlla gi ñu taxoon ñoom ñooñu ni ñuy mën a defaree seen bopp ni nga xamee it wa annahum afsaxul fusaaxi kullihum wa annahum lam yaliqu bil ijabaati yarawna anfusahum dunal wara abadan ne foo leen gisee dañuy jàpp ne ñoom nit ñëpp leen gën maanaam dañuy wàcce seen bopp ba du njëkk seen bopp mukk moo tax bu ngeen gisee sëñ bi yenn waxam yi léeg-léeg mu waxee anam goo xam ne boo ko xamul sax da ngay wax lu mu def ba tax muy wax lii yaa sayyidi ana alfaqiirul faani wa innani al abdul xaqiirul jaani yow sama kilifa gi man kat maay ku xeebu ki maay ki ku suufe ki maay ki jëf-jëf yu ndaw yi nga xam ne yuñ jejj la maay ki def li boo ma gëstu du baax anal kasulul ajizu saimu anal balidul mujrimul mulimu wàcce boppam di wax yoo xam ne man sax moom wax dëgg mënu ma ko wax wolof di ko wax ne di ko jëmale ci sëñ waaye rek wàcce na boppam daal wàcce goo xam ne ëpp na bu ñu ko mën a waxee noonu waaye lim ci jublu rek mooy wane ne nit ki bu suñ borom taxawee ñëpp ci suuf lañ nekk subhanahu wa taala muy tawhid gu wér googu nga xam ne jullit bi moom la war a sàmmonteel jamono ju nekk mu wéy wax ci liñ nekkee ci muñ ak ragal yàlla giñ nekkee maandu gi ak rek ni nga xamee ne seen lépp dañ koy delloo ci suñu borom subhanahu wa taala min hal tijaun ila rahmani fi abadin jalban wa dafan bi inhaay shikayaati ne seen lépp dañ koy jël delloo ko ci seen borom subhanahu wa taala mooy la sëñ bi waxoon rek mag ñi bañ ko woowee mu ne leen fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi nee naa leen suñu borom doy na ma te it doyloo naa ko wax ne ñoom ñi may wax daal al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daayi wa inkaaril maqaamaati ñii daal xam-xam nga leen di xàmmee ak lewet lañ ràññi ko foo leen gisee duñu woote dara ci ay daraja te duñ dàqal kenn ku am daraja maanaam duñ ko soxlee kenn loolu di jikko yu màgg yoo xam ne soxla nañ ko lool jamono ji ca masaalik gis ngeen sëriñ bi ñooñu mu doon wax ay fuxuux bam naan isbaana jahran annama shuyuux hada zamane julluhum fuxuux ne ñu bari ci sëriñ si ma gis ñu ci bari ci ñoom duñu ay sëriñ waaye ay fiir lañ ay fiir yu jàpp nit ñi rek melokaan yi mu leen doon melal bokk na ci yooyu sëriñ boo xam ne foo tuddee ci moom mbokkum sëriñam mu mer koo yëkkati ci kanamam mu mer koo yàq mu bekk loola képp ku koy def rek kooku tegeegut ci yoon sax bay wéy ku ko topp rek mu jëmee la ci loolu Seydina Junayd waxoon ne ku ko def mu afsada man ittaba'ahu loolu ñooñu la sëñ bi di xam la ci masaalik ne ab sëriñ dëgg koo tudd ci kanamam mu defar ko ku baax koo tudd ci kanamam mu nangul ko mbaaxam ba boo tuddee safaan mu noppi ahmi sam'i wa basari ma alimtu illa xayra mujj gi nag mu tëj xasida gi ci li dalee juróom-benn fukkeelu xasida xam naa ni may dawee gaaw na waaye rek waxtu wee tax li dalee ci juróom-benn fukkeelu bayit bi ba ca juróom-benn fukk ak juróom-ñaar mooy lim tëjee xasida gi nag nga xam ne da ciy julli ci Yonent bi sallam day tàmbale ne ahina ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayril bariyaati ne maa ngi jooy gaa ñu baax ñu fi jaaroon ñoo xam ne rek ñàkk nañ leen bañ dem waaye ñooñu seen yoon mooy rek yoonu Yonent bi sallam ci lañ jaaroon di tudd ginnaaw tudd na Yonent bi sallam nag muy julli ci moom fu mu jullee ci moom ñaan salla alayhi allazi salla alayhi ma taslimi mursiluhu bil ali wa sahbi man fazu bi jannaati muy wéy wax lu mat fukki bayit yoo xam ne da ciy julli ci Yonent bi sallam ngir rek tudd googu mu ko tudd ne xayril bariyaati mu daal ci julli ci moom ci yoon yooyu yëpp daal di waxaat ahina ala faqdi saadaati allazina madaw bima madaw min zaxiratin ajibaati maa ngi jooy gaa ñu baax ñooñu nga xam ne jaaroon nañ fi ba wéy ba ñuy dem yóbbaale nañ lañ yóbbaale ci ay kémtaan ak i may ak i xéewal daal di julliwaat ci Yonent bi sallam lu mat juróom-benn bayit yu ci topp tëj ko nag ci ñaanal saxaaba yi ñaanal gaa ñu baax ñu ak ku jaar ci seenu yoon ala sahabati wa saadaati kullihimu ridwaana rabbil aradi wa samawaati loolu la sëñ bi tëjee xasida gi ñu gis na kon xasida la goo xam ne li ma waxoon ci njëlbeen gi sëñ bi wax na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ wax na ci melokaanu murid bi ni mu war a mel bu bëggee jariñu bu bëggee àgg ci dëkk ba
wax na ci sëriñ soosu yoon yi ñu jaarale murid yi ngir tarbiya leen wax na ci may yi ñu am ñoom sëriñ si waaye tëjee ko nag ci tabarruk ak salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy xasida goo xam ne moom bu fekkee masaalikul jinaan da doon jàngat tasawuf ka ilm comme benn xam-xam xoqal bu ko am da koy jàngat ka suluk manhaj yoon woo xam ne dañ cee jaar maanaam lee day mel ne théorie bi la lii pratique bi la ci boppam lee laata sëñ bi di sóobu wala bi muy doog a sóobu mbooloo mi la lii bi mu sóoboo ba dox ba àgg la moo tax ñaari waxi ni di wute lool am na geneen xasida gu ñuy wax bakaytu gu sëñ bi bindaat ngoo xam ne fukki bayit la ci li ma ci gis bokk xoqa la mel ne moom la ci doon defaat ci beneen anam nga xam ne la mu waxoon fële di ko ñaan fii day wax ne suñu borom may na ko fi nga xam ne bu fekkee xoqa bidaayatu suluk la bi muy tàmbali sóob bi lee ca nihaayatu suluk la moom mooy bi mu sóoboo ba àgg nag nga xam ne fële mu ngi ko tàmbalee ci bakaytu xablu ala saadaati namwaati tabakil aradi alayhim kas samawaati ne bu njëkk jooyoon naa fi ay gaañu baax yu fi jaaroon yoo xam ne asamaan si da leen doon jooy suufi di leen jooy muy def nag bayit mu indi woon fële mu soppi ni mu ci waxe woon bu njëkk mu ne woon abki alayhim wa arju maa ngi leen di jooy di yaakaar ci lii amee ci ngërëmu suñu borom bi mu ñëwee ci bakaytu mu ne wa xustu baada mukaayi wa xustu baada bukaayi ma malaktu bihi ridwaana man fiihi gaabu bil xalaawaati ne ba ma leen jooyee nag ginnaaw bi suñu borom defal na ma loo xam ne ci laa amee ngërëmul suñu borom moom nga xam ne moom lañ fàddu woon ci di ko jaamu ba mu demee fële ca bu njëkk ba mu waxoon ne ñii may wax kat suuf yi dañ leen di jooy guddi yi dañ leen di jooy ak bëccëg yi ak suba ya ngoon yi bi mu ñëwee fi mu ne inna shuhura axillaa'i ma'an wa kaza sarat jami'u layali kal ghuduwaati ne suba ya ngoon yi ak bëccëg yi mujj nañ nekk samay xarit léegi ñoom ñëpp sopp ma jàppe ma seeni xarit ngir jëf yu baax yi nga xam ne moom la ci nekkee ba mu fëlee mu ne woon kaanu ibadan bi taatin li rabbihum wa kaana jalla lahum rabbam bi minnaati ne gaa ñu baax ñii ca xoqa dane woon dañoo saxoon ci topp yàlla ba suñu borom gàttandu leen ak i xewal fii mu ne sabaxtu bi tey xawman jaahadu zamanan ne suñu borom dimbale na ba am na gaa ñu fi jaaroon ñu doon jëf-jëf yu baax waaye romb naa leen ci ñoddi gu ma suñu borom ñoddil mbir mi ahyul ashiya liman yahbu bi mel na ñuy daan nañ dundal waxtu wu ne waaye suñu borom ñodd na ma ba ma romb leen di wéy ñooñu nga xam ne ñu fi jaaroon lañ sabaxtu man laazamu irda malikina bi kawnihi liya za fawzin bi jannaati ne romb naa leen ci lu ma suñu borom baaxee rek fële mu ne woon kaanu yauduna tarkal layli ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati nekkat gaa ñii may jooy ca xoq dane woon bàyyi wird ak lekk lu dagan ba suur dañ koo jàppee luy indi musiba bi mu ñëwee ci bakaytu moom bi muy wax li ko suñu borom defal ci loolu mu ne naw mi xiyaamun ka awraadin kitaabatuna ak li xalaalan yaqi kullil musibaati ne samay nelaw suñu borom defal na ma ko mu mel ni ak jaamu yàlla sama mbind dafa mel ne bu may bind day mel ne maa ngi toog di wird ne lekk lu dagan nag bu ma koy def suñu borom dama ciy fegal mboolem ay musiba sama lépp la ciy aare nga xam ne gis nga lam doon ñaan lu ko ëpp fuuf la wax ne suñu borom defal na ko ci lii yu bëree bëri wax na ko naw mi isal laylu arxa sitrahu niamun ne su guddi jotee ba may nelaw sax bu ma gëmmee bët sax suñu borom ay xéewal la ma koy defal loolu mooy li muy wax rek naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama mooy samay nelaw ak jaamu yàlla radiyallahu anhu wa arda fi am wax ne jaayoon nañu lépp luy caaxaan jëndee ko seen borom subhanahu wa taala fii moom mu wax ne jaay na ay caaxaan jëndee ko suñu borom ne ba ma nekkee ci géej gi jaay naa ay at yoo xam ne diyaal naa ak suñu borom mu teraleemal ci géej ga loo xam ne ci laa jaayee lépp lu dul loolu radiyallahu anhu wa arda nga xam ne lépp lu mu doon ñaan ci xoqa daal bi mu ñëwee ci bakaytu gis nañ ne lu ko romb fuuf wax na ne suñu borom defal na ko nga xam ne lii ci njëlbeenu dox bi la xoqa muy bidaayatu suluk bakaytu nag di ca mujj ga muy nihaayatu suluk muy bi mu doxee ba àgg nag ba am li mu doon wut lépp nga xam ne lii moom ci at mi tàmbalee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mu di ko tarbiyee ci la ko defoon muy xoqa kon ñu ñëw ci tëjte rek te ma jox suñu Seexuna kàddu gi bu ñu doon tëj rek li ñuy njëkk a wax mooy wax ne ku xool xasida xoqal bu kaaw gi ni ko sëñ bi bindee muy jëmmal lu am solo mooy mën nañ ne départ bu bees bu sëñ bi am ci atum 1311 bàyyi lépp te jàpp ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dina fesal bu baax ne tasawuf bii sëñ bi doon woote mooy dëggi tasawuf gi nga xam ne moom lañ xamoon moom muy tasawuf asil bi ñu xamoon muy tasawuf boo xam ne ci sharia ak xaqiqa képp ci la tege amul leneen lu ko ñetteel sëñ Tuubaa li mu doon woote sharia la ak xaqiqa amul lu ko ñetteel amut ñaar yooyu képp la loolu mooy bi ci jiitu mooy kon mooy lislaam jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon rek ci la nekkoon mooy bi ci njëkk ñaareel bi mooy xasida xoqal bu gaaw gi dina fësal bu baax sëñ bi fi mu tegoon sóobu ak ñi mu àndaloon
sëñ bi ak ñi ko wis woon fi mu leen jaarale woon ba tax ñu am lii loolu dina fés bu baax ci xasida gi nga xam ne li ci sëñ li mu ci wax lépp sëñ Basiru nee na sëñ bi boppam la ciy wax ak murid yi nga xam ne ñoom la àndaloon. ñetteel bi it soobu ci yoonu yàlla ak tarbiya wax dëgg nag ponk bu mënta ñàkk la ci yoonu Sëñ Tuubaa wi lu mu tasaaroo wala lu mu ñàkk a tasaaroo wax dëgg nag ci ponk yi mënta soppiku ci la bokk. anam gi ñu koy defee mën naa soppiku waaye tarbiya murid yi loolu moom wax dëgg ci lii tax murid gi doon murid gi ci la bokk maanaam identité murid gi tarbiya ci la bokk nag wax dëgg loolu ci liñ ci jàngatee ci la bokk. ñeenteel bi it mooy ne Masaalikul Jinaan gii nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne mooy tasawuf sëñ bi mel na ne xoqa gii nag moo gën a nekk digg tasawuf fi sëñ bi sax nag moom. te bu fekkee ne Masaalik da ci doon jàngat jëmmi xam-xamu tasawuf xoqa moom da ci jàngat jëmmi yoonu tasawuf ci boppam ci ku koy pratiquer ku dem ba mos ba xam yëfi lim saf dëgg kon loolu it fees na bu baax a baax ci ne bu njëkk bi sëñ bi da koo defoon ginnaaw ba mu tàmbalee rek Masaalik sëñ baa ngi ko taalifoon ci jasachin muy junne ñett téeméer ak ñett ca Mbàkke Bawol muy bi mu tàmbalee woote bi rek bii nag mi ngi ko tàmbalee mi ngi ko def bi mu yeggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti rek muy assasine di junne ak ñett téeméer ak fukk ak benn nga xam ne gis nga ne diggante bi juróom-ñaari at rek la waaye dox bi gaaw na lool ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. mën nañoo wax rek ne xoqal bu kaaw xasida la goo xam ne day melal résultat bi nga xam ne sëñ bi ab tarbiyaam am na ko fukki at ginnaaw bi mu woote ba noppi. sëñ bi ci assasine la woote bi mu demee ba ay sasine mooy junne ak ñett téeméer fukk ak benn ñi mu àndaloon fi mu leen jëlee mooy ci mbooloom ma ca xaalu safihun ak ma ca xaalu leerkan mooy ñu bëgg fa ñu tam àdduna ñoo xam ne ay mbiri suñu borom ak soobu yitteelu leen foofu la dem tibb fa ab lim jaar ak ñoom fii ci fukki at mu indi fi ñi muy wax ci biir xoqal bu kaaw muy ay nit yàlla yoo xam ne mat nañ sëkkale leen seen borom doon doyee subhanahu wa taala. beneen bi ci topp it mooy xoqal bu kaaw mën nañu ne ñaan gu nangu la ca la sëñ bi doon ñaan ca Matlabul Fawzayni ba mu ñëwee ci Matlabul Fawzayni ca wasachin muy junne ñett téeméer juróom-benn lam ci doon ñaan bi mu ñëwee ba ci juróomi at ginnaaw bi rek mooy li ko suñ borom mooy muy ñii muy melal ci xoqal bu kaaw ba mu ñëwee ci Tuubaa gi leen waxoon mooy shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani sant naa suñu borom ndax womat na ma ba indi ma ci fi nga xam ne yi ma laa gàllankoor moom dakk na bi ma fi agsee waaye bi mu fi defee juróomi at rek ci la taxaw wax ñii mu wax ñi mu àndal ne nii lañ mel te mooy dëggi nit ñu mat sëkk da leen seen borom lu doyee subhanahu wa taala. waaye it bokk na ci liñ ciy jàngatee mooy it ne sëñ bi juróom-ñaari at rek la def ci biir Touba gi ci juróomi at yu njëkk yi ci la liggéey lii moom maanaam ci la am résultat bii ci xoqal bu kaaw nga xam ne da nga ciy gisee ne kon bu doon tubaab bi génne wuñ ko fii ci dëkk bii diggante bu gàtt sëñ bi dana fi liggéey ci réew mi ci wàllu tarbiya ak defar nit loo xam ne kenn dootu ko wax moom génne gi ñu ko génne réew mi yàq na lu baree bari ci liggéey bi nga xam ne amoon na yéene liggéey ko ci biir nit ñi ci tarbiya leen moo tax mujj gi daan na wax sax ne sama cat bokk na ci mënumaa toog Touba dafa jàngat dafa jàngale ak dafa yare ni ma ko bëggee nga xam ne kon génne gi ñu ko génne dëkk bi donte lam ca jëlee mooy lam wax sëñ Basiru mawaahiba laa tatanaaha ay may yoo xam ne du jeex mukk waaye terewul ci mbirum saayir mi moom yàq nañ lu bari ci projet bi nga xam ne amoon na ko ci fas yéene defar nit ñi ci biir dëkk bi mu fi nekkee ndax yar bi efficacité da cee am bu baax a baax maanaam yarub sëñ bi suñ borom da cee def tawfeex boo xam ne diggante bu gàtt kum ci génne rek nga doon lampe buy leeral mbooloo mu dul jeex moo tax gis ngeen ñu bari ay ñetti at ak ñaari at ak am na ñoo xam ne sax li leen tarbiya gën naa néew lool kon loolu it dinañ ko jàngatee ci waxtaan beneen bi ci topp it mooy danañ ci jàngatee ne xasida yi sëñ bi lu bari ay majaal la ay aspects yu ci nekk mooy xasida yi li ñuy wax tadmin sëñ bi da ko ci def te loolu lu fës ci mbindam la mooy dina ñëw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale leneen dina ñëw di jàngale tawxid di tagg suñu borom subhanahu wa taala di jàngale waale tawxid gis nga ci xasida gii ne mën nga koo jël mu mel ne téereb xam-xam bu ñuy jàng di ci jàng tasawuf mën nga koo jël mu doon téere boo xam ne dañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag leer gi ci xasida xoqal bu kaaw nga xam ne moom ñi koy durus xam nañu li ci nekk dëgg-dëgg mu bokk ci xasida yi nga xam ne kuy dox te bëgg sab dox gaawit bokk na ci xasida yi nga xam ne da nga koy taxoo beneen bi ci mujj rek mooy nag lii sëñ bi ñii sëñ bi di melal nii ci xoqal bu kaaw ci mbaax ci yiw ci dëgmal seen borom wan ginnaaw lu dul moom loolu de lu amoon la moom loolu moom lu amoon fii ci barab bii la
mën nañ ne ñii sëñ bi wax moom ñi ci ëpp jaar nañ fi ñu toogoon tey lu benn du ñaar du ñett ñeent du fukki yoon loolu nag société bii nag bu ñu ko méngalee fii fi toll fi ne moom des na bu baax a baax a baax a baax a baax fan la desee ak kañ la buum gi dagg nag nga dul xam waaye lu mel ne xeetu rupture xaw naa am tuuti boo xam ne kon yëkkatiwaat yitte yi delloo ko ca la sëñ bi bëggoon ci ñun jaadu na ci murid yi rawate na ndaw ñi nga xam ne dañuy doog a dugg nag ndax ñi sëñ bi defaloon nii ñoom ay ndaw lañ moom ñoo xam ne daanaka kenn amu ci woon ñeent fukki at wala ñi ci amoon ñeent fukki at ñu ñuy wàññi la kon ndaw ñi it war nañ ca jàngatee ci ne ñii sëñ bi di melal fii ay ndaw lañ woon moom ñu jaay seenu ndaw nag jëndee ko suñu borom subhanahu wa taala waaye jumtuwaay yi fi sëñ bi baax yi ci gën a jàppandi ngir ñu mën a am loolu nag dara jiituwu ci jumtuwaay yii muy alwirdul maxuus muy xasidaam yi muy yaram bu baax bii rek nga xam ne sëriñ si fi nekk sépp ci la ñuy woote muy yoon woo xam ne bu ñu ci jaaree buum gi dox suñu diggante sëriñ bi daañ ci jàpp te duñu rëcc te bu ñu rëccut rek la mu waxoon mag ñi moo ci ne ne lan yatula sanadukum su ngeen jàppee ci man buum gi leen di doxale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gudd innama ana wahdi man mii rek ngeen di wax ma àggale leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci tënk loolu lañ doon waxee mooy xasida la goo xam ne ni ko sëñ Basiru waxee rek sëñ bi da ciy melal gaa ñu baax ñi waaye di ci tawriya mooy day wax ñële fekk ñii la bëgg a wax nee na bi muy wax rek boppam la doon wax ak murid yi nga xam ne ñoom la bokkoon nekkal fii ci dëkk bi muy ay murid yoo xam ne dañoo jaayoon seen lépp jëndee ko seen borom subhanahu wa taala tem jar ko lool nag waaye bi ñu doxee diggante bu gàtt suñ borom gàttandu leen ak mbaaxam ak kattanam ak yërmandeem yi nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem kon téere bu mel ne xoqal bu kaaw war naa doon boo xam ne jàngukaay yépp dañ koy jël di ko jàng murid bu ne lu mu néew néew war naa fexe ba xam la ci ne jamono ju ne mu jël daf kem kattanam xam gi nag ajuwul ci jàng ko ci arab noo ko jàngee rek baax na waaye fexe ba xam la ca nekk rek ndax bokk na ci li sëñ bi bëgg ci waa këram ñu mel noonu lii daal mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi maa ngi jéggalu nag ci lépp loo xam ne rek lu ci gàttañ lu la mujj naa di tënk waxtaan wi sax ndax mel na ne li ma indi woon xawoon naa bari tuuti waaye rek maa ngi yëkkatiwaat kàddu gi di ko daanelee ci li ma ko tàmbalee woon te mooy sant suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tuubal suñu borom di ko jéggalu di sant sëriñ bi tey jéggalu bu baax a baax fii ñu nekk jege na barab bi lool waroon nañ fee nekkee leneen lu rek di wax di yëkkati ay kàddu yu ni mel waaye lépp luñ ci def lu yëllawut ak war maam ju tedd ji rek ñu ngi koy tuubal suñu borom te di ko jéggalu lépp lu ci jub lu jub rek lañ ma doon wax loo lépp lu ci dëngit lu jub rek laa bëggoon a wax dëgg kon maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér naal bii mu fas yéenee naal fii ci barab bi yàlla na ci suñu borom def ndimbal def ci kéemtaan def ci tawfeex mu àgg na ko sëñ bi bëggee loolu yomb na suñu borom lool di jéggalu di siyaare bu baax waa daayira bi di wax fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh